gannaaw loolu bokk yi war nañuy fàttalante saa su ne ak a soññante ak a ñaaxante ndax day lu munta ñàkk ci ay jullit fii nu toll ni nag dafa gën a war seytaane mi ngi ñuy waaj a gañe bokk yi dara gënuta nekk fitna xàjjalikook jullit yi te seetlu nanu ne bés bu set ñi ngi daw jëm ca ñii di xëcc jëmale fee ñee di xëcc jëmale fële ñuy waxante yu ñaaw kenn ku ne jàpp ne moo nekk ci dëgg ku ne di dëkkal moroomam ci kéefër mel ne dañoo bokkul benn buur bu ñuy jaamu mel ne dañoo bokkut ku ñuy topp muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam segam ab perméable dong ku ko doxale woon sa digganteeg dara dootoo ko gis kon war ngaa maandu ci xolub jàmbur ba doo dàq ak ngëmam yàlla segam tamit mënoo xam lépp loo gis te mu jaaxal la boole ko ca la nga xamut te maandu te boo defee sa yitte ci jéem a matale li la sa borom digal te kenn du la ko defal doo tal lu sa morom matalewut te kenn du fay kenn jëfi jàmbur bokk yi léegi kenn gëmatut la mu gëm wala ka mu gëm rekk yam ca waaye day diingat ak a doyadal la moroomam gëm wala ka moroomam gëm kenn ku ne jàpp ne la mu nekk mooy li wér moroomam dafa juum kenn ku ne di yëkkati ka mu gëm di ci gaaruwaale moroomam ca ka mu gëm te wax nan ba tàyyi ne koo xeebal bosam mu xeeb la sa bos mu daldi jur ak noonoo aku xàjjali ko léegi nit ñi dañoo maandootut duñu lijjanti seen mbiri bopp dañuy luññutu mbiri jàmm di wax lu seenu yoon nekkut di dugg ci lu seenu yoon nekkut di nettali yu ñu xamul dara di wax lu leen leeru te lii réeral nañ ci ay nit yàq ci ay diggante noonale ci ay bokk yi nit ñi léegi dañuy waxtaane gàkk yi jàmbur mel ne dañoo set ñoom ci seen bopp di waxtaane sikki jàmbur mel ne dañoo mat di awtee bàkkaarub jàmbur mel ne dañoo sax ci li neex yàlla ñoom seen bopp te leeru leen ba xam yàlla jéggal na ko walla déet te kenn ku ne boo lëñbatee sa mbiri bopp da nga ca gis lu la ka ngay sikkal tane kenn matut mbokk yi seetlu nanu ne alali adduna mi ngi yàq pas-pasi nit ñi kooko tuur man koo defloo ab sofaan man koo teqalee ki bokkam kooko tuur man koo waxloo lu la neex kooko tuur mu defal la sa bëgg lu ca seen mu neex yàlla wala mu naqari ko kooko tuur mu bàyyi lum la jàppaloon dootu gis sa sikk loo nekk mu layal ko mbokk yi seetlu nanu ne bëgg adduna ak darajey adduna mi ngi yóbbe ñenn ñi ñuy dugal ci diine ji lu ci bokkul ñu topp seen bakkan di doxe nam leen neexe wut ñu leen koy layalal poñetum adduna gëlëmal leen ba ñu wàcc yoonu dëgg gisatuñu lu du taarub adduna ak yi bànne xam ñu nuur ci ba gu leen ciy jéem a génne sax ñu jàpp ne da nga leen a bañ wala nga añaane leen waaye ku ci dëgër bopp waxtu wam lay leere ne da nga réer dëpp day wees nit ñi adduna rekk a leen yitte léegi moom la ñuy sàkku waxtu wu ne ku ko am moom la ñuy daw wuti moom la ñuy aj ca kaw moom la ñuy def mu gën fi bokk yi adduna lum la nuru lu yàgg xam leen ne lu gàtt la lum la nuru lu màgg wala lu am solo xam leen ne lu xeebu la adduna kërug jaaruwaay rekk la dañu fi romb rekk jàll fa ñu jëm nag mooy kërug dëgg ga muy àllaaxira ndax fa la ñuy sax dootuñu fa jóg ba faw kon fooy romb rekk bu mu la tax a fàtte fa nga jëm moo tax sallallahu alayhi wa sallam wax ibnu umar radiyallahu anhu ne ko kun fi dunya ka annaka garibun aw abiru sabilin adduna si na nga ko jàppe ne barab booy tukki rekk romb ko la waaye bu ko def sa yitte ndaxu ñàkk soloom sallallahu alayhi wa sallam ànd nag ñenn ci saxaaba yi radiyallahu anhum
di dox ba romb ab gàtt bu medd mu ne leen atarawna anna hadihi hayyinatun ala saahibiha fa walladi nafsi bi yadihi addunya ahwanu ala allahi min hadihi ala saahibiha walaw kaanat addunya tazinu inda allahi janaha ba'udatin ma saqa kaafiran minha qatratan abadan mu ne xanaa gis ngeen ne gàtt bu medd bii de amatul solo ci ki ko moomoon ñu ne ko waaw ndax moo tax mu sànni ko sallallahu alayhi wa sallam ne leen waat na ci yàlla ne adduna si ni mu ñàkke solo fa yàlla moo raw ni gàtt bi ñàkke solo ci boroomam ba mu sànni ko fii daat cee teg ne adduna ku ko peese woon ak laafu yoo dong ñu tolloo kon yéefar yi duñ ci mos ak doq kon loo fi am lu mu lew ab nattu la moo tax subhaanahu wa taala wax ne innama amwaalukum wa awlaadukum fitna wallahu indahu ajrun azim seen alal yi ak seen njaboot yi ngeen di ëpplante fitna rekk la leen di jural ndax alal ji def na seet ëllëg nu mu dugge ci say loxo ak noo ko jëfandikoo njaboot gi tamit ndax li la yàlla wax sa digganteeg ñoom matale nga ko moo tax ñuy wax naan doom mën naa tàbbal waajuram sawara ni mu ko mën a tàbbale aljana mbokk yi sunu borom subhaanahu wa taala nee nanu kon fala taxurannakum alxayaatu dunya wala yaxurannakum billahi alxaruur lu nu saytaane taaralal adduna lum nu ko jàpp ndalal nanu xam ne ay pexe rekk la buñ ci waru mukk wa mal xayaatu dunya illa mataaul xuruur léppam ay war la ndax dara saxu fi kon bu nu ko yitte woo mbokk yi li ëpp ci nit ñi seen adduna soxal na leen lool ba ñu fàtte seen alaxira seen waxtu yépp ñu sànk ko ci wut alal ci fàggu compte yu duuf ak bénéfice yu rëy te duñu xalaat mukk ci nan la alal jooj yi tàbbee ci seeni loxo bénéfice boobu nu mu leen dikkale ak nan lañ ko jëfandikoo ñuy xalaat guddeeg bëccëg sama marchandise mi nu may def ba jaay ko nu may def ba jëndaat maneen nu may def ba am ci bénéfice bu rëy nan lay def ba duma ci perte mel ne loolu rekk a tax yàlla bind leen jéemu ñoo xalaat jéemu ñoo xool mukk ci wenn waxtu nu ñuy def ba àgg ci yàlla nu ñuy def ba làq ngërëmam nu ñuy def ba sax ci bëggam nu ñuy def ba du leen jéppi ñu néew lool ci borom alal yi ngay gis ñuy xalaat ak a tege ci yoon wu ñuy fàggoo lu lew muy dëggal li sallallahu alayhi wa sallam wax ne doomu aadama bi wuy màggat faw mu màggataale ñaar yi muy xër ak gudd mébét boo dee setantal da ngay gis ne dafa mel ne ñu bari dañoo jàpp ne àdduna tax ñu bind leen mel ne dañoo jàpp ne dañuy dund rekk di wéy boole ca jort ne kenn du leen laaj mukk li ñu nekkee fii mbokk yi ndax nit ki liy mébatam lépp alal ak dajale poñetum àdduna mën na ko koo may bu fekkoon noonu la mbir yi demee kon nit ñépp aljana la ñuy dund fii ci àdduna bu fekkoon alal rekk mooy tax a am texeg àdduna kon borom alal ji du jàmbat mukk tawat ni ko ku ñàkk ki di jàmbate du am mukk aw tiis ci xolam walla naqar ni ko ku ñàkk ki di amee nit ñi dañuy xool ku àdduna wuyu si am alal lool ñu di ko ñee ak a bëgg a mel ne moom te duñu xalaat mukk ci nan la ko àdduna wuyu see nu mu amee alalam lew na walla lewut nu ko àdduna sonale lu mu koy xañ alaxira ndax kuy texe la walla kuy texee di mbokk yi ku àdduna doon sa yitte doo jóg di daw fu ne nga jëm fa loo yóotu ba jot ca yóotu leneen foo daw ba àgg fa bëgg ko weesu ak ñàkk dal di taxaw sa kanam waxtu wu nekk nga fas yéene lu la dal mukk mu yóbbe la coono nga fàtte ne li la yàlla bindal ci wërsëg faawu nga jot ci dara mënu la ko xañ waaye mënoo fexe tamit ba mu ñëw te waxtoom jotu ku alaxira doon yitteem nag yàlla dina ko jox alaxira te adduna dina ko wuyu si te du ci sonn kon nanu def sunu yitte ci alaxira ndax mooy sax sallallahu alayhi wa sallam wax na ne
walaw kaanat haadihi daar yaa ibaadallah taduumu li ahlihaa la daamat lirrusuli wal atqiyaai wassaalihina min ibaadillah walakinaha matiyatu al-aaxira faxdaru dunya mu ne wattu leen adduna bu fekkoon kër guy sax la yàlla saxal ko ci loxoy yonente yi ak ñu ragal ñi yàlla ak gaa yu baax yi mbokk yi li mat a yéem ci sunu jamono jii mooy sori gi ñuy gën di sori yoon wi nu sunu borom tëralal muy siraatal mustaqim ak sunu gàttañ lu ci jaamu yàlla ak sunu wéy rekk di xuus ci ñaawteef mbokk yi li mat a yéem ci sunu jamono ji mooy sunu sàggane dee sàggane sunu bàmmeel sàggane sunu xisaab ëllëg sàggane sunu taxawaay ci kanam sunu borom subhaanahu wa taala nee ñu doomu aadama bi saabu yeewoo teg tànkam ci kaw suuf suuf dina ko xupp fàttali ko soññi ko ñetti yoon ne ko doomu aadama yaa ngi jaar sama kaw ànd ak say moroom ba sa ngi ñëw nga dugg ci sama biir ak wéetaay kenn du la wéttali doomu aadama yaa ngi waxu sama kaw wér lool sawar lool ba sa ngi ñëw nga tàbbi ci sama biir nga tële lool doo man dara ay sax di la wéttali di la lekk doomu aadama yaa ngi dox ci sama kaw di gis lu la neex xam fi ngay jaar ndax leerug jant bi ba sa ngi ñëw ñu ne la yomb ci sama biir doo gis dara ndaxug lëndam lu dut sa jëf luy mat di bàyyi xel a ngoog waaye bàmmeel tamit dina ko xupp xuppug boppam ne ko doomu aadama yaa ngi dund gu gàtt fi nga nekk noonu dund gu gudd di la nekk te fagguloo ko dara doomu aadama yaa ngi fu leer yaatu te féex te defoo ci sam xel mukk ne man mii maay néegub lëndëm di néegub sax di néegub tàngaay di néeg bu xat di néegu wéetaay di néegu tiis doomu aadama yaa ngi ci sa liberté te xalaatoo mukk ne maay kaso boo xam ne boo ca duggee dootoo am liberté ba basaa di taxaw dootoo dem dootoo dikk luy mat di bàyyi xelangoo bokk yi ndax dañoo foog ne dee amut axa kay kullu nafsin daa'iqatul mawt di nga tàllalu bés ci sa kaw lal sa njaboot ak say bokk tiim la nga bëgg a tàggu ndaw doo ko man nga bëgg a tàggu mag doo ko man wa jaa'at sakratul mawt bil haqq dee agsi na xiila baynahum wa bayna maa yashtahun mooy dog bànneex yi mooy tasub ànd mooy teqalay bokk mooy tas mbooloo moo lay tuxale ci kaw suuf yóbbu la ci biir suuf bokk yi ndax dañoo foog ne dañuy fiy sax déedéet kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika dul jalali wal ikram kullu shay'in haalikun illa wajha sunu boroom rekk ay sax ñéppay dee innaka mayitun wa innahum mayitun kenn du fi des ku dul subhanahu wa taala sallallahu alayhi wa sallam danoo nettali ne bu sunu boroom digalee Israfil mu wol bëft bi lu nekkoon ci asamaan ak suuf léppay dee ba mu des ña ko soob malakul mawti di Azraïl ñëw ci sunu boroom subhanahu wa taala ne ko waa asamaan ak suuf ñépp dee nañu ba mu des ña la soob subhanahu wa taala ne ko man baqiya kan moo des ana kan moo des malakul mawti ne ko yaa rab baqayta anta alxayu alladi laa tamuut wa baqiya xamalatu alarsh wa baqiya jibril wa mikail wa israfil wa baqitu ana yow mi nga xam ne doo dee mukk yaa fi des na fi tamit ñi yenu arsh ak jibril ak mikail ak israfil ak man mi subhanahu wa taala ne ko li yamut jibril wa mikail na jibril ak mikail dee aras ci boppam dal di yéemu ci li jibril ak mikail di dee dal di ne ay rabbi yamutu jibril wa mikailu ay sama boroom jibril ak mikail dañuy dee
subhanahu wa taala ne ko uskut inni katabtu almawta ala kulli man taxta arshi noppil képp ku nekk ci ron sama aras ji bind naa ci yow dee ñu dal di dee ñoom ñaar malakul mawti dal di ñëw ci subhanahu wa taala ne ko yaa rabbi qad maata jibrilu wa mikailu jibril ak mikail dee nañu subhanahu wa taala ne ko man baqiya kan moo des malakul mawti ne ko yaa rabbi baqayta anta alxayu alladi la tamut wa baqiya xamalatu alarsh wa baqiya israfilu wa baqitu ana yow mi nga xam ne doo dee mukk yaa fi des na fi tamit ñi yenu arash ak israfil ak man mi subhanahu wa taala ne ko li yamut xamalatul arsh nañu yenu arash dee ñu dal di dee subhanahu wa taala digal arash mu jël bëft bi ci israfil dal di digal malakul mawti mu rey israfil malakul mawti delsi ca borom subhanahu wa taala ne ko qad maata xamalatul arsh wa israfil ñi yenu arash ak israfil dee nañu subhanahu wa taala ne ko man baqiya ku des malakul mawti ne ko baqayta anta alxayu alladi la tamut wa baqitu ana yow mi nga xam ne doo dee mukk yaa fi des ak man mi subhanahu wa taala ne ko anta xalqun min xalqi xalaqtuka lima raayta fa mut mbindeef nga ci sama mbindeef yi dama laa sàkk bind ci yow dee ni nga ko gisee ci sa moroomi mbindeef kon deeyal mu dal di dee fasaasa bu fi desul nag kutub moom subhanahu wa taala mi nga xam ne moom rek kay buur amul ndey amul baay amul soxna amul doom amul dendandoo day dal di lem asamaan si ni ñuy leme aw kayit dal di ne man maay buur limanil mulkul yawm ana kan moom nguur gi tey kenn tontuwut mu waxaat ko ay yoon kenn tontuwut ndax ñépp dee nañ moom rek a fi des mu dal di tontu boppam ne lillahi alwaahidi alqahhaar man yàlla mi amul moroom aw ma dendandoo te not lépp may borom nguur gi bokk yi xadis boobu wane na ne bés a ngi ñëw boo xam ne lu waay amoon da nga ko ñàkk lu waay mënoon da nga ko tële lu waay defoon ci lu baax da nga ko xeeb lu waay defoon ci safaan da nga ko rëccu bokk yi kon nanu teel a jooy sunuy bàkkaar rëccu ko te tuub ko balaa ñoo sunuy bokk jooy nanu teel a xisaab sunu bopp te gis ne sunuy ñaawteef bari na sunuy jëf yu rafet néew te bari rag-rag balaa ñoo sunu boroom a xisaab nanu teel a yenu coonay topp yàlla te nangu ko balaa ñu ñoo yenu di ñu yóbbu ci sunuy bàmmeel yow mi àdduna gumbaloo am poñetam def jeexit ci sa xol ngay tuur deret ngir alal di yàq deri nit di xotti seen xorma ngir àdduna kese xamal ne yaa ngi tooñ gu rëy te yaa ngi mooy buur bu maandu bàyyil xel sa boroom te dëpp te xalaat ci sa mujj yow mi àdduna war nga di ko ñoddi di ko dajale xooloo lu xaraam wala lu lew ragalal yàlla balaa wees ragalal yàlla balaa ngay teqalikook sa alal ji balaa ngay teqalikook sa njaboot balaa ngay teqalikook sa kër yi yow mi jëfandikoo riba te di ko jëflanteeg nit ñi ragalal yàlla te wattandiku am meram ak mbugalam inna axdahu alimun shadid yow mi bëgg gàccey sa moroomi jullit di wax lu ñaaw ci ñoom di ko tasaare ci biiri mbokki jullitam tuubalal sa borom te xalaat bu baax ci aaya bi inna alladina yuhibbuna an tashia alfahishatu fi alladina amanu lahum adabun alimun fi dunya wal axira bokk yi nanu góorgóorlu kon ci jaamu yàlla bu baax di jëfe ndigalam di moytu ay tereem lu nu man tey tuub sunuy bàkkaar waxtu wu ne lu ñu rëy ak lu ñu bari sunu borom subhanahu wa taala bàkkaar yépp lay jéggale qul yaa ibaadiya alladina asrafu laa taqnatu min rahmatillahi inna allaha yaghfiru dunuba jamian innahu huwa alghafuru rahim wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an yaatiyakum al'adab thumma la tunsarun wa la takunu kalladina nasu allaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun nanu ragal yàlla te di ko bàyyi xel di ko xalaat waxtu ne nu xam ne buur la boo xam ne lu mu wax def ko te tëlewul dara njariñ ak lor ci moom rekk lay bàyyi ko lu am mooma bu la bëggalee lor kenn mën lu ko fegal bu la bëggalee aw yiw kenn mën lu ko xañ loo am ci wërsëg moo la ko may loo ñàkkit moo la ko xañ lu da dal ci natt moo la ko teg lu la moy ci musiba moo la ca musal wala tad'u min duni allahi ma la yanfa'uka wala yadurruk
fa in faalta fa innaka idan min alzalimin wa in yamsaska allahu bi durrin fala kashifa lahu illa huwa wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadlihi yusibu bihi man yashaa'u min ibadihi wa huwa alghafuru rahim te wa ma min dabbatin fi l ard illa ala allahi rizquha te tamit lan yusibana illa ma kataba allahu lana wa mawlana kon bul ragal kenn ba topp ko ci lu neexul yàlla yàlla ko ëpp doole te moo la digal laa taa'ata li maxluqin fi maasiyati alxaaliq bul jàpp ne menn mbindeef moo yor sa wërsëg ba ngay daw ci gannaawam di ko defalu bëggam bay fàtte ndigali suñu borom yi yàlla yor seen wërsëg yéen ñaar ñépp te faaw nga jot sa wàll te moo la digal mbokk yi ku doylu amuk dal ku doylu yàlla mucc ku nangu dogal noppalu gannaaw loolu mbokk yi ñoo ngi leen di dénk te di leen soññi ci ay teggin nanu amub yar nanu ami teggin yu mat sëkk ci sunu digganteeg ñépp te am ko tamit ci sunu lépp li gën a war nag mooy am kersa sunu diggante ak sunu borom subhanahu wa taala boo amee kersa sa diggante ak sa borom faaw nga rus ko ci mu lay gis ci lu neexul ci lu ko neexul te boo juumee ci sag matadi ba def bàkkaar da ngay am gàcca lool ba tey waral sa gaaw a tuub ak réccu boo amee kersa sa diggante ak sa borom faaw nga rus ko ci mbindeefam yi day waral ngay sàmmonteeg xàq ji yàlla doxale seen diggante ba doo leen def mukk lu naqari sa borom ci ñoom sallallahu alayhi wa sallam nee na alxayaau min al imaani am kersa dafa bokk ci gëm yàlla waxaat na ne alxayaau laa yati illa bi xayrin am kersa du la jural lu dul aw yiw waxaat na moom sallallahu alayhi wa sallam ne alxayaau xayrun kulluhu kersa léppam aw yiw la waxaat na ne alxayaau shu'batun min al imaani wala imaana liman laa xayaa fii kersa ab banqaas la ci gëm yàlla ku amul kersa amul ngëm waxaat na ne inna li kulli diinin xulqan wa xulqul islaami alxayaau diine joo gis am na jikkoy lislaam nag mooy kersa waxaat na moom sallallahu alayhi wa sallam ne maa kaana alfuxshu fi cheyin illa shaanahu wa maa kaana alxayaau fi cheyin illa zaanahu ñàkk kersa lu mu dugg ñaawal ko waaye kersa lu mu tàbbi rafetal ko sallallahu alayhi wa sallam waxaat na ne istaxyow min allahi xaqa alxayaai qaalu ya nabiy allah inna la nastaxyi walhamdulillah qaal laysa dalika walakin alistixyaau min allahi xaqa alxayaai an taxfada alrasa wa ma waca wa taxfada albatna wa ma xawa wa tadkura almawta walbilaa wa man araada alaxirata taraka zinata addunya fa man faala dalika faqad istaxyaa min allahi xaqa alxayaa sallallahu alayhi wa sallam dafa wax saxaaba yi radiyallahu anhum ne leen na ngeen am kersa seen digganteeg seen borom dëggi kersa ñu ne ko alhamdulillah ñun moom am nañ ko mu ne leen du nu ngeen ko foogee de waaye am kersa dëgg sa digganteeg sa borom mooy sa cër yi nga wattu cee def lu neexul yàlla di fàttaliku dee ak buñ la suulee ba sa yaram bi seey dal di ne leen ku bëgg àllaaxira faaw nga woon ginnaaw adduna akub taaram dal di ne ku def lii nag yaay ki rus sa boroom dëggi rus bokk yi kon nanu am yi teggin yu mat sëkk sunu diggante ak sunu borom subhanahu wa taala lu mu digal nu def ca lu nu man lu mu nu tere nu wattandiku ko lu nu man lu nuy def nu di ca bàyyi xel ak bëggam nu bañ a topp sunu bakkan ci lenn nanu am ay teggin tamit bokk yi sunu digganteeg ndaw ñi bu nu def mukk walla wax lu ñaaw ñu ñuy gis baa ñu ñuy dégg nañu leen di won lu rafet di leen yërëm di leen teete mbokk yi nanu ami teggin sunu digganteeg mag ñi nañu leen jox cër weg leen wormal leen góor ak jigéen ku fonk say waajur nag doo def walla ngay wax waajuri jàmbur dara lu ñaaw mbokk yi nanu ami teggin sunu digganteeg sunuy kilifa ci diine ji koo ci gis am na ku bootu ci moom wommatu ci moom topp ko di ko roy yaakaar ci moom ngërëmal yàlla kon joxante cër gi ci sunu biir ak wegante gi mooy kenn ku ne wormal kilifa ak moroomam lu mu bëggut ci kilifaam
bu mu ko bëgg ci kilifa ak moroomam ñu fonk leen ñoom ñépp te yàlla rekk a tax weg leen te yàlla rekk tax kenn ku ne gëm ka mu gëm wala la mu gëm te maandu ci gëm-gëmu moroomam mën ngaa waxtaane sa mbaaxuk sëriñ walay mayam te doo jam kenn loo naw sa bos bu mu la tax a xeeb sa bosu moroom loo yëkkati sa bos bu mu la tax a suufeel sa bosu moroom ku ci jàpp ne sab sëriñ amul moroom fexe koo roy jaar ci tànkam di jëfe ndigalam di moytu ay tereem bu fekkee yàlla rek a tax nga jàpp ko fekkee yàlla rek a tax nga topp ko nga fexe yow tamit ba sa sëriñ am taalibe bu amul moroom te nga maandu ñoom ñépp diine lañ fi nekkaloon xam-xam lañ fi nekkaloon di liggéeyal yàlla akub yónnanteem sallallahu alayhi wa sallam ci mbindeefam yi boole ca ñoom ñépp doon ay bokk nag amul kenn koo ciy dem ci ay mbindam te fekkoo ca muy sant ña bootu ca moom ab yar ak i teggin te loolu mooy wormaal mag yërëm ndaw sa moroom nga def ko ne sa bopp kon ku ci deful lii wàcc nga ndigalal koo mën a topp ci ñoom bokk yi kon nanu benn la sunu bopp bëggante te yàlla tax wormaalante te yàlla tax suturaalante te yàlla tax yéenante aw yiw di sàmmlante sunuy der te ñu xam ne am na ñoo xam ne bu ñu sañoon lislaam néew doole tariqa yi tas kër yi xàjjalikoo njaboot yi nga xam ne ñoo leen ŋànk réeroo buñ leen ko may innamal mu'minuuna ixwa ay bokk lañ bu ñu xajal seytaane sunu diggante gannaaw loolu yéen ñi aju ci man góor ak jigéen mag ak ndaw maa ngi leen dollee soññ ci daayira saalixiin yépp foofu waay nekk wala gën a jege nga gën caa góorgóorlu bu baax a baax ndax mooy buum gi leen lëkkale ba ngeen man di yëkkateendoo di tegandoo na ngeen nangoo toppante wormaalante di diisoo tey jëfe ndigal yi maa ngi leen di digal tamit te di ko feddali ngeen baril salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam bés bu set te saxal ko digal naa ko képp ku aju ci man te di ko laabiire bokk yi ak xarit yi ak soppe yi ku ko jëfee di nga xam ne nekkoo ci lu ko gën ci yow ak tey ak ëllëg wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Aujourd'hui, nous allons explorer les domaines souvent inconnus mais importants de notre spiritualité, des secrets et leur préservation dans l'islam, mais d'abord, je vous prie de vous abonner à notre chaîne Dimension Islamique Spirituelle. L'islam nous enseigne le sens des mots et l'importance du silence. Reconnaître les secrets à garder est une compétence qui reflète à la fois la maturité et la sagesse. Explorons les 5 secrets que l'islam nous conseille de garder pour le bénéfice de notre âme et de la société. Secret 1. La générosité philanthropique discrète est une vertu louable, et lorsqu'elle est faite en secret, elle acquiert une dimension supplémentaire de sincérité. Anonyme. La charité est valorisée en islam parce qu'elle est pure et libre de toute intention de vantardise ou de recherche d'éloge. Le secret 2. Protéger les affaires personnelles et familiales, extrêmement important. L'islam nous guide dans la gestion des affaires personnelles avec soin afin d'éviter les disputes inutiles et la propagation de rumeurs. Il est sage de garder à l'esprit vos projets et vos désirs au bon moment. Secret 3. Le prophète Muhammad, paix et bénédiction sur lui, dit que parfois le succès réside dans le silence. Secret 4. Dans la confiance dans les paroles échangées en secret, dans le respect de la confiance des autres et dans la garde des secrets. Cela m'a appris que le maintien de la sexualité est un principe d'intégrité. En islam, trahison. La confidentialité est un abus de confiance et peut nuire de manière irréparable aux relations. Secret 5. Quand quelqu'un partage un moment de faiblesse, les autres deviennent plus faibles. C'est un acte de compassion de le faire. L'islam nous enseigne la compassion et le respect de la dignité humaine, ce qui nous amène à cacher les faiblesses des autres dans l'espoir que cela nous aide. Les liens font confiance et tissent le tissu d'une communauté forte et unie. Puisse notre discussion d'aujourd'hui sur la confidentialité et la discrétion éclairer votre chemin et renforcer votre foi. Quel est l'impact de ces enseignements sur votre vie? Partagez vos pensées et rejoignez la communauté dans les commentaires. Abonnez-vous à la chaîne Dimension Islamique Spirituelle pour approfondir votre compréhension de l'islam. Si cette vidéo vous apporte de la valeur, n'oubliez pas d'aimer et de partager. Que la paix dure jusqu'à la prochaine vidéo, Inch'Allah.